tey nag day guddi gàmm. bu ñu nee gàmm day dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne màggal guddi gi guddi gàmm dafay farata. màggal guddi gàmm dafay farata ba loolu moo tax keroog bi nga xamee ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na cëpp gane àddina ci kaw suuf yàlla subhaanahu sunu borom moo ko njëkk a màggal ndax dafa daal di diggal kaaba gi moom sunu borom mu sujjóot ci Seydina Muhammad kaaba gi dal di sujjóot ba àgg suuf ñépp di ko séen muy kéemaan boo xam ne keroog la njëkk a xew ci kaw suuf kon màggal guddi gàmm muy guddi ganek Seydina Muhammad dafay farata goo xam ne yàlla suñu borom njëkk a dig ñu njëkk a def waxtaan bi dinaa ci waxtaan ci gàmm gi waaye dinaa demit ci ndax bariwut daje may daje ak yéen ci jotaay ci lu ñu mel waaye danañu waxtaane suñu mbirum àddina fi ñu ci tolloo ak yi nekk ci kaw suuf tey jafe-jafe bi danañ ci dikk tuuti ak xew-xewi jamono yi xew ba loolu tax bu ñu demee ci jàngaleem Cheikh Ahmad Bamba Mawlana Xaadimu Rasul danañu dégg Cheikh Ahmadu Bamba di wax ni salli wa sallim sarmada ala lazi xatturida bi leylati xatturida fi itimu muhsinu daaj bi daa sëñ Aliou Fall da nga koy def kër sëriñ Masamba mu ne guddi ganet yonent bi Xaadimu Rasuul mu ne guddi la goo xam ne guddi far ay sikk la ak i coono ak mbooleem ñaawteef bi xaar Cheikh Ahmadou Bamba mu ne guddi wii ci lañu am ak mucc ak texe ak mbégte mu sax dakk adduna ak àllaaxira te nee na it moo doon suñu bénéfice xawat ñi dañuy foo ci daaj bi jël ko daajub sëñ Mayib ma xool mu ne guddi googu am na ay xar baax yu ci xewoon nee na te boroom xam-xam yépp xam nañu xar baax yooyu moom la sëriñ bi di wax mu ne niki safara si nga xam ne moom la perse yi daan jaamu mu ne keroog bi Seydina Muhammad ganee àddina la safara si fay kamaj
Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu ne bëtub ndox bi nga xam ne moom la Perse yi daan jaamu njëkk lislaam di feeñ mu ne keroog bi Seydina Muhammad gënee àddina feeñ mu ne ci la ndox moomu dal di fer ba tey jii amatut mu ne naka noonu tegaloo gi nga xam ne jinne seytaane yi dañ ko daan tegaloo ci asamaan si ba tax ñu daan xam xibaar yi di xam lii xew nee na keroog bi Seydina Muhammad ne cëpp ci kaw suuf la leen ko sur borom interdit ñu daanu ci suuf Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba nee na keroog la yàlla dàq seytaane ak biddiw yi ak seen kilifa gi nga xam ne nag moo leen jiite woon di iblis nee na keroog iblis dafa daw ba daanu boole koog tiit ak njàqare xam ne li mu doon tabax ci àddina yàqu na ndax leerug Seydina Muhammad gane na àddina